képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot. bokki jullit yi gannaaw bu ñu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla na nu yàlla boole jéggal di ndokkeel jullit yépp ci bisub ku tedd kii ñuy séentu di bisub sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañu ci yàlla yóbbu te ñu weesuwaat ko te fekk ko déwén muy jëmm joo xam ne buñ demee ci alquran yàlla moo ñu wax kim doon yàlla moo ñu wax ne ba muy wax ak moom daf ko ne li ma la yónni ci kaw suuf gudd gàtt yërmande kese la wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin alamin nag bàyyiwut góor bàyyiwut jigéen bàyyiwut mag bàyyiwut ndaw bàyyiwut garab yi sax ak doj yi ak rab yi nekk ci biiram yiñ mën a jaxasoon ak yiñ mënut a jaxasoo kon bàyyiwul kenn du yónnentub aw xeet sàngam du yónnentub réew sàngam ci ñépp la ko yàlla yónni boole ko mu ëndaale yërmande joo xam ne ji moom la doon dund ba nañ fi jógee bàyyi ko fi muy wéy am na bis ñu ne ko mushrikiin yi nga xam ne lu nekk teg nañ la ko tey nga ñaan yàlla mu faagaagal leen ñoom ñépp mu ne leen inni lam ub'as la'ana yàlla indiwuma fi ngir may faagaagalaate waaye innama bu'istu rahma yàlla dafa ma fi indi ngir yërëm jàmm waxoon na it bés bu mu dajalee mbooloo mu bari yaa ayyuha nnaasu innama ana rahmatun muhda man mii di wax ak yéen moom yonent bi moo doon wax du man mii moom yonent bi moo doon wax ne yërmande la ju yàlla may jaam ñi buñ ko xamee ak buñ ko xamut yërmande ji nag buñ ko bëggee tënk ci lu gàtt fekkoon na aw nit defar ay bant tudde ko yàlla di ko jaam yett nañ ay doj tudde ko yàlla di ko jaam booba nit ñi amuñuy xel loo xam ne yaa ko liggéey ci sa loxo muy bant nga seet na nga bëgg mu mel ko nga def ko na di ko reyal ay xar di ko reyal ay gëléem di ko diis sa bopp te buy lakk mënu fa jële boppam day lakkaale loolu ak nit a fekkewu walla loo yett ci ay doj bu taw bi ñëwee ba walla ma ñëw mën na ko yóbbaale sayal ko kooku mënulut kenn dara foofu da fekkoon nit ñi lu nekk lu kenn mënut a tudd gannaaw ña ko doon def am na si ñoo xam ne ay bokk lañ dañ leen di suturaal ngir yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye lu ne def nañ ko nag lu ne def nañ ko laata muy ñëw ak tooñ fees dell adduna bi mbewte ak kenn ku ci nekk nu mu ko soobee rek mu jëfandikoo ko ci digganteem ak jaami yàlla xaq ju dox diggante nit ak mbokkam nitam réer mër ci diggante boobu lañ fi indi yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko yàlla yónni yonent googu nee naa nit ñépp la ab julit ak kurul ab julit ñépp ca lañ buñ ko xamee ak buñ ko xamut mag ak ndaw góor ak jigéen ak yi ma tudd yépp mas naa jàng moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam aaya boobu suñu borom di wax ci sóotu Ibrahim ne Seydina Ibrahima moo doon wax ak yàlla di ko ñaan naa ko rabbi innahunna adlalna kathiran min annaas fa man tabi'ani fa innahu minni wa man asaani fa innaka ghafurun rahim yàlla li ëpp ci ñi ma dajeel jamono dañuy yàq suuf si yàq suuf ku ko bëgg doo jël suuf di dëbb wala nga di ko taal waaye nit mi yàlla indi ci kaw suuf mu nekkal ko fi boo ko yàqee yàq nga suuf si daal di cay tànn nag ne ko ku ma ci nangoo topp xamal na ci man la bokk ëllëg ku maandu ci man it xamal ne moom yaag mooma noonu lañ doon ñaan yàlla ñaan na yàlla loolu bokk bis Seydina Isa ne yàlla gaa yaa ngi nii in tu'adhibhum fa innahum ibaaduk koo ci teg mbugal mu metti fii jëm àllaaxira xamal ne say jaama
waaye soo leen jéggalee nag moo gën moo ma gënal moom laay ñaan damay ñaan nga jéggal leen fa innaka anta al azizul hakim bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngee yaari aaya yooyu dafa tuur ay xéewal ba nit ñi xam ko suñu borom yónni jibril ne ko demal ca muhammad sallallahu alayhi wasallam laaj ko ba xam li muy jooy lu mu doon ba mu ko ci yónni kat moo gënoon a xam li muy jooy jibril agsi yonent bi leeralal ko na ko daa gis ñu ñaana ñee te ñoom ca moom keneen du ñëwaat ginnaawam jibril dellu wax loolu suñu borom ndax ba muy ñaan moom dane ummati ummati yàlla waxuma sama bopp waaye sama xeet ñii ma fi fekk ak ñi ma fi fekk ñépp yàlla na nga leen yërëm jibril dem wax ko suñu borom mu ne ko soo demee ne ko inna sanurdika fi ummatika wala nasuuk na la wóor ne lu ma wax danaa ko def ëllëg ku ci nangoo topp ci sa gannaaw du gis lu koy naqari ëllëg moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne yonent bu nekk buy ñaan rek yàlla tegal ko la muy ñaan ci kanamam am na si ñoo xam nag dañoo lu ne bërxër rek ñu daal di ñaan yàlla lu ne ñokket jug rek ñu ñaan yàlla nee na nag moom li mu war a ñaan lépp yàlla daf koy denc ba ëllëg mu tinal ko xeetam bii xeet bi nag nee naa mooy doomu aadama yi rawati ca nag ñi nga xam ne nangul nañ ko waaye ñi ci nanguwutit du ca xool kenn di ko xool bët bu dul bëtu yërmande ne moom li mu war a ñaan lépp day bàyyi ba ëllëg ba ñëpp ne ci ay tànk-tànk mu ñaan yàlla mu yërëm leen dal ne nag ñaan googu nag ka ca gën a sañ yaakaar mooy koo xam ne kii dund na ba faatu limaale boppam ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam te ku cay limaale sa bopp da ngay fexe ba doo bokkaale yàlla ci dara ci wax ci jëf ak ci pas-pas yonent boobu sallallahu alayhi wasallam yërmande ji ko yàlla wàccee ci kaw suuf feeñ na sax ba ci ay noonam yi ko gënoon a xeex am na bis ñu ne ko in kaana hada huwa alxaq min indika fa amtir alayna xijaratan min as-sama aw itina bi adabin alim lii ngay wax su fekkee noonu la waaye waaye tawali xal wala boog nga teg ñu loo xam ne kenn du ko mën a teggi yàlla ne ko lii ñuy wax nii dañoo xamul rek waaye li feeg yaa ngi fi feeg adduna yu dox ñu dina tudd yàlla duutu mbugal kenn lam noonu teggaay duutu ko ci teg kenn duutu wàcce ay xal duutu wàcce ab taw duutu wàcce ngelaw luy rey ni wa ma kaana allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kaana allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun ku ci dellu gannaaw rek ne tuub na yàlla jégal kon boog yërmande ji wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin saa su nekk day gën a firnde ba ci ay noonam sax yàlla duutu leen teg mbugalum adduna di tukkal adduna li feeg ñu ngi tudd Muhammad te ñaata yoon lañu koy tudd ñaata yoon la ñuy nodd ci adduna bi ñaata yoon la ñuy liqaam ñaata yoon la ñuy taaya ku noddu li xamut ñaata yoon lay taaya ci buy julli tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na koo xam ne ba muy firi aaya boobu daf ne yàlla soreem jombante naa ak lool yonent bi la mujj yónni te jamono des ba noppi yàlla di wàcce woon mbugal di ko mbugal xeetu yonent bi gannaaw ndax yàlla da ko yónni rahmatan lil alamin wa ni'matan la adaban wa niqma xeet yi jiitu woon nag kenn ku ci nekk lu ne kundung rek mu ne yàlla wan leen sa bopp ndax moom day xam ne li muy wax dëgg la wóor na ko ne su ko waatee wàcc ñu takk ko taxawal li ngay wax du dëgg moo tax mbugal mu wàcc faagaagal ñu bari daa yomboon lool danañuy gis ci mbirum sayyidina Nuuh alayhi salaam fa kaddabuuhu fa anjaynaahu wallazina ma'ahu fil fulki wa aghraqna allazina kaddabu bi ayatina innahum kaanu qawman amiin ku bëgg a mucc na yéeg ñii yéeg ñenn ña bañ ba doomam sax bokku ca wa naadaa Nuuhun ibnahu wa kaana fi ma'zilin yaa bunayya irkab ma'anaa wa laa takun ma'a al-kaafiriin qaala sa'aawi ilaa jabalin ya'simunii mina al-maa' qaala laa 'aasima al-yawma min amri llaah la ca topp bu yàlla ne suuf la nga am ci suuf li nga am ci ndox génne ko asamaan loo am ci ndox taw ko ndox dana la kon ku andut ak ka yàlla déey rek fitna mën na koo jàpp waaye sayyidina Huud alayhi salaam it yàlla ne woon na ko fa anjaynaahu wallazina ma'ahu bi rahmatin minna wa qata'na daabira allazina kaddabu bi ayatina wa ma kaanu mu'minin kon suñ bëggee waxtaan ku bëgg a waxtaane yërmande ji yàlla
ëmbal nit ñi jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab jullit du des naafiq du des ku dul ab jullit te gëm yàlla mel na ni ak lu mën a yor du des waaye rabi àll yi nga xam ne ñoom lañu dëkkal yenn ñi di leen jaxasoo ak ñoom yenn ñi dañu jaxasoo ak ñoom it buñ la jàngalee na ci yonent bi defoon na ñoom da ngay xam ne yërmande kese la fi ñëwee bu dee ñu ma jëkk a wax muy naafiq yi yàlla xamaloon na ko turu naafiq yu bari yoo xam ne bi bu seen mu gis leen lu ëpp wenn yoon te su boobaa seen deret daganoon na naafiq mooy kan mooy njistal ci pas-pas rek ak ci jaamu yàlla ci waaye dara gëmu ko ci mooy koo xam ne day def li jullit yi def di wax li ñuy wax waaye xol ba nag benn tomb gëm yàlla nekku ci yàlla nañu ci yàlla musal yonent bi yàlla xamaloon na ko tur yu bari waaye teewul mu doon jëflanteeg ñoom nit ak nit nam leen doon jàjja nag mooy daan def li ëpp ci ay waareem day jàng aayaat yi nga xam ne day tëkku ab naafiq ñu ci baree bari nag gannaaw bi dellu si waat nañ ci moom tuubal yàlla seere la ko waaye mënoon na ne diw mee naafiq la waaye da leen suturaloon kon yërmande ja day feeñ foofu may leen paso bañ mën a wàññi ko waaye bu dee ñi nga xam ne yeneen diine lañ yore tam bàyyi ko ci suñu borom ba mu leen fekkee Madina daf leen faa bàyyi di dund ak ñoom di jëflante ak ñoom di dem seeni xew ci misaal bu ñu wéradee mu seeti leen xew ya àndu tëg ak bokkaale yàlla ngénte wala céetal ci misaal wala jaale ji waaye nag foofu dañ fay seetlu loo xam ne lu yéeme la lam mayoon ñooña mayu ko woon ñi nga xam ne dañoo dëkk ak moom di ay bokk te nangoo ñëw dugg ci lislaam ñooña moom da leen di tànn loo ñu dugg ci lislaam wala mu jëflante ko ñoom umirtu an uqatila an-naasa hatta yashhadu an la ilaha illa allah wa yuqimu salata wa yutu zakat waaye bu dee ñeneen ña moom daf leen fa bàyyi woon ba diine am doole ba am doole mu ne leen léegi nag ku bëgg a dëkk ak man da ngay joxe jizya muy galak soo dee joxe galak moom kenn du la song bu jóge ci biti jullit ya lay aar ana fuñ mujj yaakaar naa ne dëkk boobee mu nekkoon di jëflante ñoom noonee yaakaaruma ne kenn ci ñooñu ma nga fay yeewoo fi mu toll loolu nag mu yërmande ji ko yàlla yónni woon ci nit ñi mu yërëm ko ba nga xam ne ëllëg ki si biir ñee jóge ci ñoom ay jullit la ñuy doon moo ne lu jiitu loolu lépp jóge na Makka dem dëkk bu ñuy wax Taif ndax sonaloon nañ ko Makka lool mu yaakaar ko wàllu lool dem ñu teg ko fa lañ ko fay teg ba mu jóge fa ci anam goo xam ne neexu sa nett li ci tar ñaari doj yu mag yu nekk Makka ne ko su la neexee ci ndigalul borom bi ñu màbb ci kaw dëkk bii ñu far niw rëdd mu ne yàlla na nga fi bàyyi ñii ndax ëllëg mën naa am ñu juddoo ci ñoom ñoo xam ne ay jullit lañuy doon yaakaar naa Taif it kenn du fa doon leneen ab jullit di ko fësal fi ñu toll nii ci jamono ji ñu toll yàlla nangu na ñaanam kon ab jëfanteem ak naafiq yi suturaloon na leen digganteem ak ñi nga xam ne dañoo yor jeneen diine ju yàlla jóge ci yàlla ba muy laata am doole ji lislaam amit da leen faa bàyyi woon di maslaak ñoom ba lislaam am dooleem yilif mu teg leen ay galak ku ko nangoo fay baax na ku ko nanguwut fay nag nga seeti feneen foo jëm waaye dañ lay bàyyi nga dem ci jàmm dem na ba ci alxuraan di wax ak moom naa ko ci maandu gi nga am ku ñëw ci ñëw ne atte ma ak kii atte ko bu la soobee bu la soobutit nga yebal leen ca fañ yaakaar fa in jaa'uka fahkum baynahum aw a'rid anhum wa in tu'rid anhum falan yadurruka shay'an waaye bokk yi bu dee wàllu jur gi la bu dee si garab yi moom neewoon na xare bu méttee ba kenn dagg garab bu xare bi métti ba ngeen tere nit ki sawara woo xam ne daf koy ñaan ngir togg ci añ wala togg ca reer bu xare bi métti ba ngeen tere ko ndox moo xam ne bu ko naanu dee te kat ñoom lay xareel bu dee ci jur gi nga xam ne ñoom lañu yàlla booleel Shaddad ibn Aws nee na wattu na ñaar yoo xam ne mokkal na lu bari ci wax yonent waaye yooyaa ca raw nee na wattu na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mokkal na ci moom mu ne
loo gis yàlla sàkk ko rek lu mën a doon ba ca yàlla noppi naa ñaaw lu rafet lay doon ba faw moo tax su ngeen tiimee ab gàtt di ko lewetal na ngeen rafetal na ngeen koy lewetale ni ngeen ñawal la ngeen koy lewetale tam gaaw ndax mu gaaw a dee loolu yéen a mën a juróoy la waaye bu leen ko xorñooñal tàmbali ba ci dig nga bàyyi muy fët-fët déedéet na ngeen dawal seen loxo tam gaaw te la ngeen koy lewetale ñaw lool waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam nee na am na jigéen joo xam ne ji borom teraanga la woon baax lool la ko naroon a dugal sawara ba mu tinul ko bañ bàyyi ko du yóbbu ko aljanna daa mas a jël janaab mooy muus yeew ko joxu ko mu lekk joxu ko mu naan ba ab xiif ray ko kon li ñuy wax bëy daa gàtt wàcc jur gi la muus moom sonal ca la ko yàlla atteen kii nañ ko yóbbu sawara waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam na ne mën naa doon juumte mu ne yàlla nañ ko yërëm yàlla yërëm moo ne am na koo xam ne yàlla atte woon na ko ci dundam mu war a dem safaan ba waaye la ko musal moom itam dafa dimbale ci jur googu kenn bàyyi ma yooyu kenn koo xam ne mënul boppam dara ndax day dox ba agsi ci pindub teen fekk fa dawkat këlbu bu mar ba nga xam ne mënut a noyyi mi ngi àppaat tiim na teen bi waaye mënut dara ci teen bi moo amut mënut a jukki mënut a laxu kookee xool ko ba xam ne kii daa soxlam ndox ci njàngale Yonent bi la jànge mu dindi daal la wam soloon aw bot wut ay xànc takk ko ba mën a duy ndox mu xëccal ko ndox xool ko mu naan ba man mu dem yàlla ne kii yoon moom jaaroon la ko wàññi mooy yërmande jum am ci jur gi te ci njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko jëlee kon boog bu bisam ñëwee nañ xam ne bisu waaj a dikk na ñiy wax di bind bu yàgg ba tey di wane ay melokaanam di ca jooy lu ko jar la ndax ñii yoroon ay bant ak i doj di ko jaamu bu loolu Yonent bi feneen lañ jëm ëllëg la ca ëpp wàññiku nañ ci nekkam ba nim dellusiwaatee Makka ñëpp far naa ko waaye ñeneen ñi nga xam ne it fekku leen fi ci suñ jamono it léeg-léeg nga wax ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay melokaanam mu sukkandiku ca la nga ko wax dem seeti ko ci alxuraan ak njàngaleem mu jóol ba tukku dugg ci diine kon leen lu ci nekk nañ koy joxee man moo koy rafetal ndax kay wax ma ngay wax dëgg waaye léeg-léeg ñu jox ko koo xam ne nañ ko koy wane mooy tax nit ñi foñ ko te fekk ka koy wax waxe wut nam de dañuy wax ne cheikh sump di ko maccin wa dana tax sump wex te moo ne sump cosaanam wexut yàlla dafa dëgg ak topp te fayal ñu ko ba faw te xiir ñu ci tànk yam doon dox ndax yàlla moo ne woon mën na leen a gën a gaaw ay jéego waaye xool leen fa mu doon jaar rek ngeen teg fa seen tànk laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kaana yarju llaha wal yawmal axir yaghfiru llahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot